ubbi leen قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون أبعدوهم عن الكعبة nanu sori kaaba gi nanu sori kaaba gi أوقفوا هذا الكذاب jàpp leen fenkat bi nga xam ne day woot ne am na xam-xamu asamaan احموا رسول الله aar leen yonent yàlla bi aar leen yonent yàlla bi باسل ومغوار أنت يا أبا جهل ndax njàmbaar ak ngërëm gi ngay woote ngi ci yow Abu Jahli وكيف لا nooy doone jàmbaar وأنت تقاتل nooy doone رجالا jàmbaar te yow ngay بلا xeex ak ñoo xam ne amuñ سلاح. ngànnaay لأنهم يظاهرون ndax ñoom dañuy wane seen yoon ومن أسفه منكم yéen ku leen gën a dof وأنتم تحرمونه حق yéen a ngi nii الكلام nangu leen wax محمد مفتر وكذاب Muhammad yàqkat bi waxkatu lu dëgg bi ردها علي إن استطعت fayul boo ma ñemee وأنتم yéen ألا يواجهني منكم ku أحد ñeme na ma dëkk أنا على دين محمد man sax maa ngi ci diine Muhammad أقول ما يقول léegi lu Muhammad wax loolu laa wax فليرد علي ذلك من ku يستطيع ñeme rek na delloowaat li ma waxoon léegi يا محمد Muhammad يا ابن أخي عندما أجوب الصحراء bi بالليل may dem ci àll bi ci guddi أدرك أن الله أكبر من أن يوضع بين أربع ci laa demee ba أتراب. xam ne ndekete yàlla ëppante nag nit di ko jël di ko dugal ci ronu tabax من كان يظن أن حمزة man de waaru naa حمزة عاشق Hamza mi nga xam ne rëbb وسيادة gaynde ak الأسود naan sëng rek la fi nekkee woon اتبعوا دين محمد tey mu topp Mouhamed mii كلما زدناهم عذابا buñ leen loree يزدادون قوة dañ leen di dolli doole من أين يجيء aw بكلمة moom sax li muy wax fan la ko jëlee لا أدري lu ma ci xam كيف برجل أمي nit جاوز ku weesu ñeent fukki 40 at mënoo jàng mënoo bind يهبط من جبل لا علم فيه ولا xëy معلم jóge ci mu xunt rek bëgg noo jommal ليفيض بلاغة تعجز dàq taalif sax suñu taalifkat yi ليتها كانت مجرد بلاغ loolu daal du dara lu dul ay way ولكن يكاد الناس يصدقون أنها te nit ñi kat danoo njort كلمة noonu ñu koy dëggal ne lii wax yàlla la كيف نقاوم رجلا لا nooy xeexe ak waajoo xam ne xamoo nu dooleem toll محمد يعدهم بأنهار من خمر nekk fi rek di ولبن leen dig ay géeji meew ak géeji لذلك sàngara وجد من يصغي إليه looloo tax ñu koy dégg إذا فلنرد عنه من يصغي إليه kon nañ leen ci génne ba nu set wecc ولنبدأ te ñu بأتباع tàmbalee ci الضعفاء. ñu way ñàkk ñi déet Hamma sama ndey sama ndey sama ndey Hamma ñoo leen ci dëgg gi déet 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 bàyyi leen ko waay bàyyi leen ko déet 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 ñëwal ànd ak ñoom ñaar yeew leen ko
baay baay لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله ألا تريد أن تذكر آلهتنا bëggoo wax ci sunu yàlla yi lu baax اذكر هبل tuddal hubal اذكر هبل waxal hubal لا إله إلا الله وأشهد أن محمد sama ndey gërëm leen ko وأشهد أن محمدا رسول اذكري هبل العظيم waxal hubal اذكري هبل waxal hubal اذكري هبل وانقري waxal hubal دين te nga xawi suturam su Muhammad hubal محمد رسول الله السقية texeedi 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 أين إلهك ana si yàlla ji nga wax ne kenn la